la xalaat. ñaari xalaat yi xëy na xaw na méngoo tuuti. li waral ñu koy teg nag mooy dinañ ci jàngat ci lu bari. ci question nit ak nit. wala tamit ci ay def-def ci yàq nit aussi. waaw ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañu. kenn ki mi ngi bitim réew kenn ki mi ngi Sénégal fii. mais li ko dal diggante Sénégal ak Gambie la ko dalee. mooy ci nekk Sénégal. waaw moom dina si ñëw léegi ñi nga xamante ni par exemple bu ñu amoon ay yenn kaay ci affaire ay rab ak ay jinne ak yooyu dinañ leen jël boole leen ak ñoom. mu jógee fii naa leen boole ak ñoom mais lii Ndiaye dafa doy waar ba nga xamante ni foog ñu déglu ko. ndax kii nee na dañ ko boole dëmm. astafurlah. moo ko wax. ku ñuy tooñ. waaw dëmm waaw. Gambie lañ ko defee. loolu Ndiaye topp ko day ñëw ci ni mu ko dalee ba pare. maanaam ni ko nit ki boolee ak dëmm ba pare ci li mu wax. après mu ñëw ci li mu koy def ak instant bii nii fan la nekk. mooy ki ñu ko booleel maanaam ki ñuy tooñ li mu koy def. waaw. parce que ngi ci problème jigéen la. jigéen la ñu déglu. jigéen ju jongo ma sax Ndiaye. ñu déglu dem. Gambie la ma dalee sama yaay Gambien la sama maam mu nekk sénégalais say sama yaay Gambie la yaroo mu ngi fa la juddoo ma ne fa laa juddoo fa laa yaroo nekkoon fa di sëy di liggéey yor sama business ak lépp jékki-jékki am benn xale bu góor boo xam ne kër gi ma dëkkoon dafa daan faral di ñëw ci buntu kër gi mooy xale yi toog ci buntu kër yi nii rek di faral di attaaya ak yooyu di fa fréquenté ñoom ñu bari ñoo fa daan toog moom nag sama doom bi su daan jooy nii da daan jóg ñëw téye ko di ma ko naxal ba ma togg ba pare léegi bi ñu toxoo foofu génn koñ bi ñu nekkoon demaat beneen secteur ci beneen cité bu bees mu jékki-jékki benn bés rek dox ba juux si yegg si foofu ne ma ñun de dama ñëwoon côté bii si laa dégg ne côté bii ngeen toxoo ma ne xaaral ma ñëw ziar la comme sama sœur nga sama sœur bu baax nga ñu ñëw fa nuyoog sama yaay dem yàggul muy jékki-jékki rek commencé di ñëw di fa fréquenté lu bari sax di fa ñëw di fa fréquenté lu bari di fa fréquenté lu bari jàpp ma nag comme sœur comme jigéenam di ma paas ñoom sœuram yeeg yaayam ak ñëpp ma téléphone may wax ak ñoom téléphone naan leen xam naa ba su may takk jabar moom laay may njëkkee ndax sama sister bu baax la ma di ko yedd daal téye ko comme frère bi ma bokkal muy ñëw sama kër famille di fa lekk ak lépp xamanteeg sama yaay sama frère yeeg ñëpp sama jëkkër sax xamante naa ak moom ndax des fois sama jëkkër woo ma téléphone sax ma passe ko téléphone mu wax ak moom nuyuwanteeg moom ndax famille bi xamoon nañ ko ndax lim daan ñëw di ma toppatool sama doom jéeg yooyu benn bés mu ne ma dama am sama benn jigéen kuy jógee Suède dama bëgg présenté la ko ku baax la borom baax la waaw su ma la ko présenté yéen ñaar ngeen jàppante ko tamit ku baax la ma ne ko man ma ko ak kañ la ñëw mu ne ma ñëw na démb xam naa dinaa ko woo ci kanam su fa nekkee ñu dem hôtelam seeti ji ko ma ne ko baax na amul benn problème su ma paree añ rek nga ñëw ñu dem ma ne ko mun ma waa baax na mu ñëw ma solu tàggu sama yaay mu bàyyi ma dem ñu seeti xale bu jigéen bi ñu seet ko ba pare moom mu bàyyi ma fa moom waaj bàyyi ma fa ma toog mun ma maa ngi ñëw bi mu ne ma maa ngi ñëw keroog laa ko gëj boobu laa ko gëj gis mu dem bàyyi ma fa xale bu jigéen bi jógee ci biir néeg bi mu nekkoon fekk ma ci saal bi waaye mu ngi tënjoo sarvet waaye tànkam bi daa changé ba mel ni comme tubaab kanam gi ñuul kuk mu mel ni kuy soppeeku anam bi ma ko gisee woon ak bi mu duggee ba génnaat ni mu mel du benn seeg sama karo yaram yëpp taxaw ma commencé tudd yàlla mu yëkkati ay photo jox ma ko ne ma photo yi man la woon bi ma nekki woon Europe waaye bi may di xool photo yi man maa gis photo koo xam ne photo Afrique fii la ak ñu nekk ci village bi photo yooyu la ma tegal ma ne kii dafa dof wala lan wala xëy na daf mu tari dof loo wala lan ma ne ko waaye yow lii kii yow la mu di ma wan ay mbir naan ma ci sama tante la ci sama lii la ci sama lii comprendre di ma wan waaye ñi may wan photo yi man photo yu yàgg la ba pare photo yi Afrique la ci ay village noonu laa tegee photo yi ma gis ko muy arrière moom xale bu jigéen bi di arrière rek ma xam ne kii du nit noonu laa tuddee yàlla ma puus buntu bi génn juste sama rakk bu jigéen woo ma téléphone ne ma dama jëkk-jëkk sama xel bi nekk si yow ma ne ko moo taxit de waaye du jàmm de mënu ma lu xew ma jooy ma ne ko man de xale bu góor ma fi indi nii moo ma ne daf may présenté benn sœur bu jógee jigéenam bu jógee Europe après indi ma fi ba pare dem bàyyi ma fi xale bu jigéen baa ngi nii di soppeeku sama kanam mu ne ma bon ma ne ko waaw noonu mu ne ma taxawal fi nga nekk maa ngi jël taxi ñëw jël si ma ne ko garaawam bàyyil ma dox ñu dajee wee wotu Sénégambia may dox ba dajeeg ñoom ci angle bi ma dugg ci biir taxi bi waaye sama rakk bi ñuy ñëw dafa ànd ak même xale bu góor bi ma bàyyi woon foofu léegi moom daf ma faa tayle ba pare dem toog suñu kër ma ne ko yow naka nga mën a indi fii tayle ma fi ba pare dem toog suñu kër loolu naka la mën a nekkee mu noppi ma commencé di tudd yàlla ba si yàgg rek ma mel ni ku bugg a fat ma commencé di tudd yàlla lay laxay ba tudd yàlla ba affaire bi calme noonu la affaire bi calmé ma dem suñu kër léegi xale bu góor bi ñëw sama yaay ne ko ndax nga mën a jëli sama doom yóbbu ko ba pare teg ko foofu ba pare ñëw toog ki nga ko bàyyee def li mu def nii ba mu fa jógee tiit ak tiitaange bu metti gi sama yaay ne ko génnal sama kër mu waat ne moom defut ma dara ma ne ko da ngeen ma teg dil ndax lii dil lay nurut
ma ne ko nag waaye bàyyi naa lépp ci loxo suñu borom ndax lépp lu nit def nit ki rek mu dàpp rek suñu borom moo ci ànd. waa ji bàyyee na ko ci hôtel bi. ak xale bu jigéen bi dem toog seen kër ñoom. bi mu fa jógee nag. bonjour les dégâts. waaw te dara jotu ko woon avant. mais mënutul maanaam ndaw si boo déggee njaay nga wax sax mu daw. mooy kii wax ni waaw fi mu ne nii mi ngi Sénégal. bu demee Gambie day dof. bu ñëwee Sénégal xaw a tane. picc buy sab sax mu yaakaar ne ci moom la jëm si. anamu léegi. léegul. ma commencé di liw di lox di liw di wëccu affaire bi noonu la ma ñëwee. ñu ne seytaane la. seytaane ak rab mu sonnal ma trop nag fu nekk faju naa fa su ma déggee picc bu yuuxu ma ne ci man la ñëw daw su nit waxee ma ne ci man la ñëw su ma nit xoolee sax may daw su ma nit xoolee sax ma ne kii daf maa paree def dara mu ragalloo ma ñëpp ragalloo ma suñu waa kër sama yaay sama famille ñëpp la ma ragalloo mu jigi xëjatuma suñu kër ma daw génn suñu kër ma dem Casamance di faju foofu ba commencé tane benn pande ma génnal seen kër boo ko munee wala nga génn Gambie boo ko defee tuuti feebar bi mën a wàññeeku ndax def mi ngi ci ay loxo mi ngi ak xeex seytaane mi ngi ci waaye rab tamit mi ngi ci ma ne baax na noonu ma tàggu sama yaay ne ko damay dem Sénégal xool ba xam tax foofu ndax naa mën a faju mu ne ma baax na ma ñëw wàcc sama kër tànt ko ba ko sama yaay day bàyyi wàcc këram nekk fa ay quelques semaines 2 semaines 3 semaines ak yaram bi daane waat ma takkaat samay bagage ñun daal bu ma yëngalee fu ma nekk ñëpp laay ragal du ma fa xëj dama jékki-jékki takk samay bagage daw demaat feneen juróom ñaari at maa ngi koy def sonn naa ba ci kanamu yàlla mun na ma bàyyi nag su ma bàyyee bañ benn moment mun naa liggéey commencé di defarwaat ku ma gis bëgg ma boobu ba tey jii su ma demee Gambie sama xel nekk ci sama doom yi ma dem seeti leen su ma ne damay dem def weer wala ma def 2 semaines 2 jours laa fay def wala 3 jours yaram bi su ma daanee waat ma takkaat samay bagage dawaat ñëwaat su ma dugg see Sénégal am jàmm su ma duggee Gambie dof complètement fi mu nekk nii dafa maa daane ma ñëw Touba pour faju waaye sonn naa sonn koo xam ne fii ma nekk sax aw ma lu ma ko fayee ñoom borom kër gaa may waaj a génne fépp fu ma dem faju dama fay tàmbale benn fan ñaari fan ñetti fan ba garab yi commencé di am effet ci man lu may payloo garab yi sax du ma ko xam wala ma jékki-jékki rek ragal sëriñ ba daw ko wala jékki-jékki rek xuloog sëriñ ba bloqué ko dem naa nag fu nekk ci àddina sëriñ bu dul bu jinne li ma compté ci ay sëriñ ëpp na fanweeri sëriñ ak juróom benn maa ngi nii damaa toog jàpp yàlla damaa dem ba mënatuma ndax Sénégal gi sax moo tane ndax lu mu bon sax yaram bi du may def comme ni may def Gambie ndax Gambie moom bu fa nekkee damay def carrément fu ma def ñu ne rab bu jigéen moo ma topp waaye dafa ànd ak seytaane sonn naa ku ma mën a faj ngir jëmmi Seydina Muhammad maa ngi ñaan ku ma mën a faj dimbale ma mën a toog liggéey amaat jëkkër sëy bu faat sama njaboot loolu laa bëgg ndax sonn naa jigéen laa maa ngi daw rek des fois nit ñi gis ma nekk àll sax nga man kenn duñu xam dañuy foog ne damay taxawaalu te fekk xaw ma la rey li bon ku dégg sama vocal bi sama kàddu gi te xam ne mën na moo faj dama dimbale faj ma sonn naa daw naa bay bëgg dee fu nekk dem naa fa amatuma lu ma fajoo nit ñi ñëw may dimbale yaram bu ma yëngalee ñëpp a may jox ginnaaw fu ma laa mu dëgër des fois lu ma lekk sax du ma ko am te soo ma gisee su ma taxawee wax ak yow danga naan kii dara dalu ko te fekk li may wéyee yàlla rek ko xam sonn naa. dégg nga dañaay. sonn na de. trop. kii mooy ki ñe dañ koo tayle ak ay nooxóor. waaw ak ay dëmm Njaay. ki ci topp aussi.